yow sama mbokk bu fekkee abonné goo ci suñu chaîne bii di Média Hikma ñi ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification ngir dara bañ la raw. benn waay la boo xam ni dafay dox ci benn àll yàlla dogal nit ku war a jariñu léeg-léeg mu am loo xam ni daf koy arrivé mooy loo xam ni rekk léeg-léeg mu ñëw ci moom ba tax na mu jële ca xam-xam kon muy dox ci àll bi ba mu yàgg mu séen benn jaan ju nekk ci benn pax mu séen ko muy génn di génn ak guddaayam ak rëyaayam ba jeex takk ci pax di dem même pas 5 mètres mu wàññeeku bëgg dugg ci pax mi bopp bi xaju fa loolu lu yéem waa ji lool am benn waxyu am lu ñëw di wax ak moom te gisu ko lu wàcc di wax ak moom te gisu ko loola kàddu rekk ngay dégg loola ni ko bul jaaxle continuer dana am loo gis loo mën a jàngat ca kanam mu continuer di dox moom waa jooju mu seen benn géej gi nag yéem na ko nan la nekk ci àll bi waaye mu tiit ak géej gi ni mu ragloo am lu ko ni bul tiit gëmmal xuus ci géej gi rekk foofu la yoon wi nekk mu gëmm xuus ci géej gi am yoon dem waaye loolu it gën ko yéemati moom waa ji muy doxati ba mu yàgg benn dex dogale ko mu ne ci xel mi segam maa jaar ci géej gi kon dex gi duma jaaxal ndax booba naagu dikkal na ko moo tax ku naagu daagu ku daagu ñu romb la mbokk yi lu mat a bàyyi xel la ndax naagu mën na dal nit ngir alalam naagu mën na dal nit ngir xam-xam naagu mën na dal nit ngir pouvoir waaye nit ku nekk bu yégee ni ku naagu daagu kon dana mën a jàngat ci loolu ba tax na la waxoon ak moom ñëwaat ni ko lii géej gi du dex gi jaaral ci boor gi leru noonu daal di dem mu jaar ci boor bi leru dem ba mu yeggee mbokk yi ci kër ga yéemu lool la waxoon ak moom dellusi ni ko ndax xam nga ñett yi nga gis mu ne ko déedéet mu ne ko bu njëkk bi mooy jaan ci mu ne ko waaw mu ne ko mooy kàddu mbokk yi kàddu bu xasee génn borom mënatu ko wan te léegi wax ju ñaaw sosol nit fabrikel nit wax ko wax ju ñaaw yoo xam ni bu ko jabootam tikki ñépp tiit wala nga fekk gor wax ko lu ñaaw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bépp nit buy wuññi mbiru nit ñi balaa ngaa dee yàlla dina wuññi sa mbir yépp allahu akbar mbokk yi lii jar na tiit jar na ragal mbokk yi wax ju ñaaw yàq na mbokk wax ju ñaaw ay nit bàyyente nañ ca wax ju ñaaw rusloo na gor te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay tere gor képp ku ko wax lu ñaaw mën na yëngal sax kaw asamaan ndax yàlla lu mu bañ a ngoog ci wax ju ñaaw te léegi boo xoolee ci internet bi ci réseaux sociaux yi
lépp loo gis rek daanaka li bari wax ju ñaaw rek ak xasante. kon mbokk yi ñu jàngat jaan jàngoo. ñu dem ci géej gi nekk ay nit wala ay mbokk yoo xam ni yaatu nañ lool waaye seeni xol àndul. mbokk yi léegi da ngay dem ci kër yu mag yi cin yu bari dafa takk te benn cin rekk a fa daan nekk, te da nga daan gis baay ak ndey, doomi bàjjen, doomi nijaay, ñëpp daje ci kër gi. léeg-léeg ñu génne doom yi nga xam ni bàyyi leen jur ak ndey bàyyi fa doomi bàjjen yi, ndax loolu rekk lañu xamoon luy defar. wan ni leen doomi bàjjen yi ñoo gën a dëkk ci kër gi, wan ni leen doomi ndijaay yi ñoo gën a dëkk ci kër gi, te duñu mës a sëqat. mbokk yi léegi da ngay gis koo xam ni bu tàmbalee joxe dépasse ñépp xam ni mooy joxe dépasse, te moom kat joxe dépasse gi baayam daan joxe dépasse jox na ko ba mu màgg, te mësta yëg sax fu ko baayam di jële, mësta yëg sax baayam sëqat. mbokk yi dem nañ ba kër yi dañuy dëkk nii rek, te fa ñu ànde yàlla boole leen kenn xamul fan la, waaye xol yi àndul. loolu nag su amee ci groupe bi nga xam ni sax duñu ay mbokk, groupe ba du mën a dem. su amee ci mbooloo moo xam ni dañoo bëgg a xàccandoo, loola du mën a dem. kon mbokk yi tàppe xol ci la force nekk. mbokk yi kon ñu jàll ci li nga xam ni mooy dex gi mu ne ko gis nga li muy tuuti tuuti mooy mbooloo wala nit ñu tuuti te déggoo ci seen biir, ku xuus ci seen biir lab. mbokk yi kon déggoo ci làmmiñ, déggoo ci ay xol ko gën. te nit ku nekk sincérité xol, ndax yàlla kat moo gën a jege suñu buumu xol yi. bruit ba xol di def day tànkal yàlla, ndax yàlla ko gën a jege. kon lu waay di yéene na sell, yàlla na ñu yàlla defal yéene ju sell. assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.